asalaamualeykum dalal ak jàmm ci sunu chaîne Fathul Akbar TV fii dañu fi wan ne lépp luy jàngaleem alquran l'islam bu leer. fii dañuy yëgle itam mbay mi ak yorunu jur gi ngir yokk liggéey ak yokk dund gi ci Sénégal. bul fàtt abonné ci sunu chaîne nga bësal cloche bi ngir nga jot lépp lu bees yàlla na suñ liggéey barkeel jërëjëf. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokki jullit yi mbokk yi ñuy seetaan ci chaîne bii di al Fathul Akbar TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi di yowmal jumaa ci bés bi nga xam ne nañ leen caa daan nuyu ci jotaay yi ñu daan amal di taxaw seetlu ci xutba yi nga xam ne imaam xutbal nañu ko ci jumaa ji di masjidu jaame bu Kalasaan. tey al imam Mouhamed Bachir ñu ngi koy dalal di waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy salaatul janaza gannaaw bi ñu nuyoo mbokk yi ñu ngi lay wax ustaas salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa imam ñu ngi lay delloo nuyoo te di la ziyaara ci bis bu tedd bi di yowmul jumaa naka noonu itam ñu ngi nuyu mbokk yëpp fépp foo xam ne nit mu ngi fay seetaan rek ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci bisu aljuma bi di ñaan yàlla jaamu yi nga xam ne def nañ ko ci yàlla na yàlla nangu ko te barkeel ko te yàlla may ñu yàgg ko taxawee di jaay sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Oustaz ñu ngi lay fay nuyoo di la dalal ci seen bi di ñaan ci yomal jumaa bi lépp lu nga xam ne jaamu nañ ko fi yàlla nangul ñu ko. amiin incha allah te li nga xam ne paase nañ ko itam mu jéggal ñu ko. amiin incha allah te mu may ñu fekk ba yeneen al jumaat yu bëree bëri te si diggante bu nekk mu defal ñu jéggal bàkkaar ci diggante yi. Oustaz yaa ngi doon waxtaan ak ñun ci salaatul janaza. Oustaz ma maana salaatul janaza lan mooy salaatul janaza. yaa imaam jërëjëf ci laaj bi salaatul janaza te buñ ko waxee mooy ñaanal ki nga xam ne moo fi bàyyeekoo maanaam mbokk jullit mi nga xam ne dëddu na ñu ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala mu yërëm ko ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ko ay bàkkaaram ak rëcc-rëccam. julli gi nag fardu kifaaya la. fardu kifaaya buñ ko waxee mooy loo xam ne bu ko ñenn ci jullit ñu taxawee wàcce nañ ñu ci des bu demee nag ba nga xam ne maanaam jullit yi taxaweetuñ ko manqué na bu boobaa day nekk fardu ayn ci kenn ku ne. kon fardu kifaaya la waru gar la ci jullit bu nekk su sa mbokkum jullit génnee àdduna nga taxawu la ka dalee ca boo ko mënee ca bañ koy sang ak bañ koy jullee ba bañ koy rob ba pare. léegi nag li nga xam ne mooy jullee googu nga ma laaj jullit bi dafa war ka taxawu moroomu jullitam ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala ci bërëb beegu jëm muy barzaqa borom bi yërëm ko fa borom bi jéggal ko ay bàkkaaram oyofal suuf ci kawam force la ci bu jullit bi mu def ko ci jullit yëpp ñu taxawee ko way daa am ñenn ñoo xam ne taxawee ko ñoo ko war a taxawee. kon bu amul rek dafay nekk loo xam ne ñun xaq bi nga xam ne moo doxoon suñu digganteeg ci faatu day manqué ndax wumpali woon yi in sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci juróom-benni xaq yi nga xam ne jullit bi ameel na ko moroomam te boobu mooy xaq bi mujj mooy bu génnee àdduna mu taxawu googu nag li ci ëpp solo mooy jullee ko. macha allah Oustaz jërëjëf. kon suñu déggee sa tontu mooy salaatul janaza bokk ci xaq yi nga xam ne jullit bi desandi ci kaw suuf daf ko ameel ki nga xam ne moo génn àdduna. ma dégg itam sa wax nga ne bu fekkente ni ñenn ñi def nañ ko dina wàcc ña ca des waaye bu fekkee kenn si ñoom defu ko nag bu jar ba ñëwee wala bàkkaar ba day dal ndoo si ñoom ñëpp. wallaahi mooy salaatul janaza ci déggin. Oustaz bu ñu déggee sa wax kon dégg nañ lan mooy salaatul janaza. léegi nag nan lañ ko war defee maanaam kayfiyatuha. jazakallahu xayran yaa imaam jullee néew dafa wuute ak julli yeneen julli ndax moom amul rukuu amul sujjóot am na kabar ak sëlmal nag waaye jullit bi bu gannaaw bu mu jàppee ba pare comme laab bi nga xam ne moo war jullit bi ci moom bu fekkee mi ngi julli yeneen julli laab googu noonu la ko waree ci buy jullee ki nga xam ne mooy mbokkam
day ñëw taxaw néew bi féete ko penku bu fekkente ni soxna la wax nañ ni day taxaw ca fa tolloog ay mbaggam bu dee góor la mu taxaw fa ndiggam ndax islam dafa fiir ay maam fiir na rek bu fekkee soxna la mu taxaw ci ndiggam islam dafa xaw a dafa ñaaw njort islam dafa xam nga dafa am lu ñu naan ñaaw njort ak ñaw njort islam nag moom ñaawul njort dafa ñaw njort bañ na ko ba sax dafa ñu tere ñaaw njort mooy foo tollu yaa ngi foogee ci sa morom lu ñaaw loo xam ne mën na ko def wala mën na la ko def wala mën na la ko wax ñaaw njort nag mooy moytu fitna bañ am looloo tax sax bu fekkente ni nit ki dafa génn àdduna ñu bëgg ay mbokkam bu dee am nañ fa ñoo koy jege ndax am na yeneen yu islam di ñaaw njort ni nit ki gàtt xelam wala ñàkk imaanam mën na ko ci yóbbee ba mu def lu jaaduwul moo tax mu ne bu dee jigéen ñu taxaw fa tolloog mbagg yi bu ko defee ñu kàbbar googu nag danañ ci yëkkati loxo ci kàbbar bu njëkk gi ci li gën a siiw su ko defee nag ñu ci mazhabu mel ni mazhabul xanbali yu ne ñoom dañu ne kàbbar bu njëkk gi dañuy jàng fatiha bu ñu jàngee fatiha kàbbaraat kàbbaru ñaareel ñaanal julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ci tënk rek julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ndax itam julli ci yonent yaay maam dafa nekk jaamu yàlla bu am solo jaamu yàlla la boo xam ne borom xam-xam yi nee nañu nit dina julli yàlla du ko nangu nit dina woor yàlla du ko nangu nit dina aj dina joxe asaka yàlla du ko nangu waaye saa yu jullit bi waxee ni sallallahu ala muhammadin wa sallim rek moom yàlla da koy daal di nangu direct te itam ci biir jullit bi bu demee bay nu mu tuddati julleem jeexal julleem mooy taaye gu mujj googa taaye dañ ne ñaari xaaj la gannaaw bu mu defee taxiyaatu ba pare julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaareelu xaaj kon ndekete julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam lu am solo la kon moo tax ñaareelu kàbbar bi dañ ne julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ñetteelu kàbbar bi mu ñaanal ki nga xam ne nag moom moo waral mbir mi mooy ci faatu mu ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala njéggal ñaanal ko yërmande ñaanal ko ak nu mu tuddati li nga xam ne moom mooy li mu bàyyi ci ginnaawam yàlla taxawu ko ak yeneen ya ci aju loolu nag tënku ñu jullit bi ci itam ni benn ñaan bi rek lay doon waaye ci xeetu ñaan yi wala sax moom mën na tëggal boppam ñaan goo xam ne dana ci am jéggalu yërmande ak yeneen mu ñaanal ko ki nga xam ne mooy aji dawlu ji waaye nag nit itam warul fàtte boppam gannaaw bu mu ñaanalee néew bi ba pare mu ñaanal boppam njéggal ñaanal boppam yërmande ñaanal boppam itam yàlla subhanahu wa taala may ko taxaw bàyyi ko ak imaanam ndax itam imaan yaa imaam nit ki dafa war fu mu toll di ñaanal boppam yàlla na ko yàlla bàyyi ak imaanam ndax lu doy waar la nit ki di dund ci kaw suuf te amul imaan su defee loolu ñetteelu kàbbar bi loolu mooy nekk nu mu tuddati ñetteelu kàbbar bi kàbbar bu njëkk bi wax naa ni dafay jàng fatiha kàbbaru ñaareel bi mu ñaanal aji dawlu ji ñaanal boppam kàbbaru ñetteel bi mu def li nga xam ne moom mooy ñeenteel bi mu ñaanal jullit yëpp waaw su ko defee kon julli gi mat na mu daal di sëlmal loolu nag Maalik yu ne ñoom waxuñu loolu dañ ni nit ki bu xasaan a kàbbar amul jàng faate ñoom dañuy julli néew amul jàng faate day kàbbar rek su kàbbaree muslu ci seytaane wax bismillahi rahmaani rahim def direct ci ñaanal ki nga xam ne mooy aji dawlu ji ñoom ñu ni ñeenti kàbbar yëpp da ciy ñaanal aji dawlu ji kàbbar bu mujj na muy ñeenteel bi nag mu ñaanal boppam ñaanal jullit yi julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di sëlmal léegi nag kon lan mooy différence bi mooy jàng fatiha différence bi mooy xaaj gi ñu xaaj ñoom ñeneen ñi ñeenti kàbbar yooyu waaye nag ak lu ci mënta am solo rek mooy bu ñu jël ñun jullit yi def ni buñ nee mazhab sàngam nee na nangam waaye Malik nee na nangam rek ñu sànni wax yëpp ndax buñ ñu bàyyi xel ni mazahib yooyu yëpp boromi mazahib yëpp kenn ci ñoom nekkutoon saxaaba kenn ci ñoom ku nekk da nga jëlee ci ay saxaaba te amu ci kenn koo xam ne matal na li nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na ko fi saxaaba yi jël ko tasaaroo ndax siiw na ci xam-xam yonent sallallahu alayhi wa sallam keroog bu mu taxawee ni ballighu anni walaw bi aaya am na saxaaba yoo xam ne noonu lañ jaaree dem jottali yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu moo xoon duggaatuñ seen kër ba ni ñu faatoo fa ñu faatoo ñu denc leen kon bu ñu waxee mazhab mooy nit ki na gën a dégg diine kii am na lu mu wax fii kii am na lu mu wax fii la gën a lëng ñu jàpp
loolu nag est-ce que ñu laajaat foofu ni est-ce que kon war na ci jullit bu nekk war na ci jullit bi mu tënku ci benn mazhab rek wala jullit bi mën na bu déggee ci mazhab bii lii dégg ci mazhab bee lee mu xool la ca gën a lëng mu def borom xam-xam yi séddale ko ci ñaar ñu ne ki nga xam ne amatu naas ñoom loolu waru leen loolu mi ngi war ci ñi nga xam ne def nañ istinbaat mais xóotal nañ seen xam-xam ñoom buñ ne Malik wax na fii lii Abu Hanifata wax na fii lii keneen wax na fii lii keneen wax na fii lii ñoom ñu xool la gën a lëng ñu tënku ca ñooñu nag ñoom ñooy yóbbaale seeni askan ndax xam nga ne buñ nee imaam mooy ki nga xam ne mooy jiite ci dëkk bi war na am xam-xam war na am ak yecc aju yëpp xam-xam boobu kon du jaage ne imaam boobu rek dafa war a tënku ci benn mazhab boo xam ne mu xayat lay doon kon boobaa dana am yu wér yoo xam ne mi ngi ci yeneen mazhab yi dana ko rëcc kon yaa imaam ci tënk loolu mooy salaatul janaza. Oustaz macha allah ci yaatal bi am na solo te leer na xam naa dégg nañ sa biir wax nga ni mu ñaanal néew bi ñaanal ki faatu beneen kàbbar bi mu ñaanal boppam ñaanal jullit yi Oustaz ñaan yooyu ban nga ci mën ñëwal rek ñaan bi nga xam ne ñëw na ci sunna nga xam ne imaam bi war na bu taxawee ci kanam askan bi bu taxawee ci kanam mbooloo mi di jullee néew mu jàng ñaan googu nga xam ne ñaan googu moom ñëw na ci sunna ñaan yooyu bi ci gën a gàtt rek imaam yi daañ koy faral di wax pour amatu naas yi allahumma afsir lahu warhamhu buñ ko mënul sax dëgg la buñ ko mënul sax ci làkku arab mën nañ ko wax ci seen làkk ndax xam nga ni tënkuñu nit ki itam ci ni ko ñaan sàngam rek ngay def allahumma afsir lahu warhamhu bu fekkee nit ki xamu ko xamul maanaam xamul ñaan benn ci ñaan yi mën na ko def yow yàlla na nga jéggal ko te yërëm ko jéggal ñu te yërëm ñu mën na ko jox ci def ci làkk boppam mais jullit bi nag est-ce que dafay tënku ci loolu rek déedéet jullit bi war na fexe gëstu war na fexe dem jàngi donte da koy jàng ci làkkam yeneen yi nga xam ne aju na ci ngir ko mu mën a matale bokk na ci ñaan yooyu allahumma axfir lahu warhamhu wa afu anhu wa aafihi wa akrim nuzula wa si' madxalahu wa xasilhu yaa ngi ma dégg waxsilhu bimaa'in wa saljin wa baradin wa naqihi min alxataaya kama yunaqa thawbu al-abyadu min ad-danasi wa abdilhu daaran xayran min daarihi wa ahlan xayran min ahlihi wa zawjan xayran min zawjihi waqihi min fitnati al-qabri wa min azaabi an-naar loolu nag ci siira boobu ndax bu dee jigéen noonu lañ koy ñaanal déedéet bu dee jigéen fépp foo xam ne dafa amoon damir boo xam ne damiru muzakkar la daf koy def damiru muzakkar comme allahumma axfir lahu warhamhu allahumma axfir laha warhamha ulamaa yi nag biñ demee ba ci wa abdilhu daaran xayran min daarihi wa ahlan xayran min ahlihi wa zawjan xayran min zawjihi ñu ne déedéet jigéen moom deesu ci dugal loolu ndax wér na ni yawmal qiyaama insha allahu rabbi bu ñu duggee aljanna góor bu nekk dana am lu ëpp ñeenti soxna yi ñu amoon fi ci àdduna waaye nag bu fekkente ne jigéen ak jëkkëram ñoom ñaar ñëpp yàlla dañu tabbi aljana te yàlla na loola am jigéen jooju dañ koy delloo borom këram donte sax am na yeneen détails yu ci am mais barab bi tey duñ ci mën a agsi kon borom këram booba lañ koy delloowaat te borom këram boobu day amaat yeneen soxna yoo xam ne yooyu lay am kon bu fekkente ne da nga ñaan yàlla nañ ko wutal borom kër bu gën borom këram bi mu bàyyi ci àdduna kon ñaan googu dañ koy tere kon foofu dañ koy liñ koy wutali bokkut ak nag ak ñaanu bu ñu war a ñaanal xale wala mbooloo ci damir yi nga xam ne dañ koy jàmm kon daal boo eggee ci wa abdilhu zawjan xayra min zawji da nga koy tëb bu dee jigéen la waaw jërëjëf Oustaz Oustaz si ñaan gi nga jàng dafa mel ne bu ñu seetloo ci jullee néew yu bëree bëri biir bi ñu fi kabbar bu njëkk ak kabbaru ñaareel dafay mel ne ci suñu seetlu ñaan gu mel nii bëree bëri faxat waaw yaa imaam loolu man seetlu naa ko bu baax dafa mel ni daal ñaan gi li muy gàtt bu ñu tëralee néew bi bay kii nga xam ne moo koy jullee maanaam mooy jiiti julli gi kàbbar dafa mel ne daal dana xaw a dana gaaw lool est-ce que dina bari na ci julleekati néew yooyu danañu matal ñaan gi gën a gàtt est-ce que danañ ko matal est-ce que nekkul sax dañ naan allahumma ighfir lahu warhamhu donte que loolu baax na wante nit ki bu xasaane jiite rek nga xam ne mooy jiite askan wi li am na loo xam ne da doon manqué ci askan wi comme ni nga ko waxee am na koo xam ne danaan rek yàlla na ko yërëm te jéggal ko moom dafa war a jël bi nga xam ne moom moo gën a matale ngir na yóbbaale ñeneen ñi nga xam ne dañu manqué ndax yéen sallallahu alayhi wasallam bi yàlla dafa def imaam ngir mu mottali ñi nga xam ne mataluñu mu mottali seeni num tërit mi ngi mel ne rek ki nga xam ne dafa ñëwoon di julli
fekk imaam rukon mu rukon ànd ak imaam yóbbaale na ko ci yeneen yi nga xam ne imaam defu ko bu fekkente ni itam am na lu manqué ci julleem lu dul kabbaru armal sëlmal lu mel ni jàng fatiha wala jàng saar ak yeneen yi ci des loolu imaam dana ko mottalil kon itam imaam bi itam na fexe bay ki ñu ko tëral ci kanamam ñu am yaakaar ci moom ay bokki waa ji am yaakaar ci moom mbooloom yëpp am yaakaar ci moom na ko teeylu def ko par benn bañ ko yàkkamti ba loola yaakaar jooju incha allah rabbi mat sëkk. kon daal dafa mel ni imaam yi war nañu gën a xool seen taxawaay ci loolu ndax bu ñu la wóoloo ci biir mbooloo mi bañ la demal ci kanam yow war nga def yitte bay ñaan yi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam wàccee na ko te mu nekk yi gën a yaakaaru yow nga def yitte ba jàng ko donte mbooloo mi ñu ci ëpp sax duñu ko def waaye yow war nga ko def jërëjëf oustaz kon oustaz imaam yi daal seen taxawaay ci côté boobu ci diggante ni ñuy taxawoon néew war nañ gën a taxaw war nañ gën a xoolal seen taxawaay maanaam soo leen doon dénk yan ban dénkaan nga leen dénk ñoom imaam yi donte ndaw nañu lool ci dénk imaam yi jazakallah yaa imaam nit ki moom boo xasaane jiiti comme ni ñu ko waxee rek coono ñëw na métti ñëw na am na ci mbooloo ñoo xam ne am na ci nit ñi ñoo xam ne yàkkamti am na ñoo xam ne dañu amul yitte waaye yow fexeel ba na nga taxawaay boo xam ne sa diggante ak sa borom bul yàkkamti liñ la jox ndax nit ki tey jii lañu tàggu war a dem jeexal na fi dootul dellusiwaat te yow kat yow lañ ci wóolu comme yow lañ ci wóolu nag bul bàyyi xel ki yàkkamti bul bàyyi xel ki sàggan fexeel ba defee ko yow niñ la ko santee wala boog nga def ko sa kéemtalaay kàttan comme ni nga ko mënee ba nga xam ne xaq jooju dana la wàcce loolu dana tax sa xel dana dal yow waaye xelu mbooloo mi dana dal su ko defee dootoo ci am benn daanu borom subhanahu wa taala ndax nit yi tey yenn saa yi ñu am luñ ko sant mais liñ ko sant moom am na lott ci matal ko nañ ko santee waaye su defee kéemtalaay kàttanam rek dafay daal di wàcc ndax ndigal yi moom dañ ni ndigal defal sa kéemtalaay kàttan tere yi nag moom na nga ko bàyyi ndax yàlla lu mu la tere rek mën nga ko bàyyi waaye lu mu la digal am na ci loo xam ne mënoo ko nga def sa kéemtalaay kàttan ci misaal rek ki nga xam ne dañ ñu ko woon taxawal julli moom mënu taxaw julli waaye mën na taxaw wéeru ñu ni ko taxawal te wéeru kon loolu lañ ko santoon mënu ko mais am na leneen lu mu mën na def leneen loolu nga xam ne moom la mën kon daal li ñu dénk suñu bopp dénk leen rek ci ñi nga xam ne ñoom la ñu war a dénk ni nañu gën a taxawwaat ñi nga xam ne ñoom ñooñu fi bàyyi dem ci këru dëgg bu ñu toog xool nit ñi seen yàkkamti wala sax tàngaayu jamono wala xataayu jamono ndax keekat fa mu jëm moo gën a tàng fuuf ñun ci kaw suuf mën nga taal ventilo mën nga taal sa clim mën nga upp kii nag mënatul taal clim mënatul taal ventilo tey fi tey bokk na ci yaakaaram pour yàlla jéggal ko muy yow mi taxaw pour war ko ñaanal kon taxawu rawate na sax nag boo xam ne dénk na la boppam wala ay bokkam ni la kii kat yaa ko war a taxaw foofu jaa imaam dinaa fi wax askan wi ni leen imaam dafa métti nañ sóoraale ni jiit dafa métti kon nag imaam bi bu ñu ko sant ba pare wëlbati ko teg ay pression dañ koy liggéeyloo bu ñu ko liggéeyloo nañ ko bàyyi mu ànd ak teeyu xelam ànd ak dalu xelam waaye foofu li mu fi dénkaat mooy léeg-léeg nga dégg ku faatu ñu ni moom day am na ku mu waxoon ne ko jullee ci dëkk sàngam te ki nga xam ne moo ko doon jiiti julli juróom mi ngi fi loolu imaam dafa mel ni xeeb sa imaam li nga julli ci julli juróom yëpp di ko jullee ci jàkk ci yaa ngi ko julli ci ginnaawam mu mel ni am na xeebeel goo xam ne am na sa diggante moom maanaam daal yow doyloo woo ko ci sa gannaaw loolu nag mi ngi topp ci nit ki ku mu neex waaye nag xeeb sa imaam la comme yow doyloo war nga ko ba nga xam ne mu ngi lay jiiti julli juróom te loolu mu gënoon a mag ci sa jaamu yàlla doyloo ko bi nga xam ne yow tey fi tey dëggu moom it mu góorgóorlu ci li nga xam ne bàyyee sant nga ko ba loola mën a mat yéen ñaar ñëpp ngeen àndandoo ak mbooloom yëpp am jégalu suñu borom subhanahu wa taala ak yërmande jaay am na ki yàlla ma yaa ustaas jërëjëf kàddu yi am na solo macha allah incha allah dañuy ñëw sa kàddu tàggatoo rek ndax li mel waxtu yi ñu daj ñu commencé day jegi si alhamdulilahi rabbil alamin kàddu tàggatoo yi mooy ñu ngi ñaanal julit yëpp di nuyu itam julit yëpp fépp foo xam ne ñu ngi fay seetaan di ñaan itam ñu gën a topp seen bi gën a abonné wu waaye itam di wax ni yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom mooy maye gudd fan ak wér giram yàlla nañu ko may ñun ñëpp may ñu njéggal adduna ak alaxira may ñu nawetu albarka def itam njaboot gi déggoo ak ñoom ba nga xam ne daañu mën a jaar suñu santaane ñu nit ñu jaar ci santaane suñu borom subhanahu wa taala di jéggalu ñëpp di ñaanal ñëpp
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di rafetlu kàddu yi ak xam-xam bu leer bi macha allah di ñaan borom bi tabaraka wa taala yàlla na ko yokk amiin saahir te gën a leeral lamiñ wi di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan di ñaanal ñi nga xam ne ñooy way faatu yi comme ni ñu ko doon waxtaanee tey yàlla na yàlla képp nga xam ne yaay woon ci xéwal yàlla na yàlla yokk sa xéwal amiin incha allah képp ku nekkoon ci ay jafe-jafe yàlla na yàlla jeexal ko tàkk amiin ci incha allah barke yow jumaat bi amiin di ñaanal ñi nga xam ne ñoo dawlu ñëpp yàlla jéggal amiin incha allah ñu tawat yàlla saafara leen di sant bu baax a baax suñu caméraman bi Baye Jéy di wax ni yéen ñëpp daal ngeen topp ci chaîne bi nga xam ne mooy Al Fatih Acteur TV di seen chaîne la bu nga xam ne dafa ñëw ngir dox ci seen yitte incha allah ñu ngi jéggalu ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah